salaam sama gars yi daal leen ay jàmm sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi nag dama leen a bëggoon a won nan ngeen di def ba nga xam ni soo leen bindee message ci WhatsApp ci groupe par exemple ngeen di mën xam ñan ñoo ko jot a lire voilà parce que tey xam nga des fois da ngay dugal ci groupe benn affaire bëgg ñi ñi tontu mais ñi ñi duñ tontu yow doo xam ndax ñi ñi lire nañ ko wala liiruñu ko ci vidéo bi nag danaa la won nan ngay def ba xam ñi nga xam ne jot nañoo lire message bi ak ñi nga xam ne jot nañ koo jot te liiruguñ ko. voilà pour nga def loolu da ngay dem ci groupe bi par exemple WhatsApp nga dem ci groupe voilà tey am naa message yoo xam ne mi ngi nii envoyé woon naa ko ci groupe bi soo ma bëggee xam damay appuyer loon ci message bi nga xam ne bëgg naa xam ndax liir nañ ko wala liiruñu ko léegi ma ñëw fii ci 3 points ensuite info voilà nga gis nga ñi ci kaw nii mooy 3 premières yi mooy jot nañ ko léegi jot nañ ko ba pare liir nañ ko mooy joué par. soo xoolee kii ci suuf nii mooy jot na ko waaye liirugul message voilà de même manière fekkee ay sondage la tamit soo appuyé lon ci sondage bi ci i bi ngay ñëw bës gis nga léegi soo ko bësee da nga gis ne kii liir na ko ba pare mais kii liirugul dara voilà liirugul message voilà liirugul ko mais jot na ko voilà mais ci suuf tamit da nga gis ne am na ñaar ñoo xam ne connecté guñ donc jotaguñ message. waa kay jaa ngeen jëf sama gars yi ñu ngi yemale fii vidéo fekkee vidéo bi neex na leen ñoo ngi ñaan te ngeen partagé jaa ngeen jëf